Production présente. salaamaaleykum mbokk yi tey nag maa ngi yëmbal rawatina fi nga xam mooy route de Boune ñu naan ko Jumaay Pël Fuuta bu ne yëmbal nag xel yëpp dina dem ci yëmbal mbooloo écrit boobu fi xewoon xaw ma écrit boobu moom nu mu demee noonu léegi yëmbal mbooloo waaye nag ma toog ak champion boo xam ni gars yi xàmmee woon nañ ko ci làmb ji muy takk ngembam ñu naan ko Mout Faye mu nekkoon foofu ci écrit yëmbal mbooloo waaye nag di magu ki nga xam mooy boo yëmbal ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokku Gaston Production yi Mout Faye maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar pour que di lay bëgg di la jox sa wàccuwaay. di sant ñëpp di la gërëm aussi vraiment. di kontaan ci yow lool. Modou mu mel ni que li naan xaayan ko dégg séeréer. borom xaw ma pecckat mënta mu ñu ndënd. am takkusaan gu mag gu xew. diggante Pakala Forza Alioune Seye 2 Zos en tant que ancien gloire tey jii boo ma doon defal analyse ci Pakala Forza lan nga may wax. waaw Pakala Forza. doon na mbër moo xamante ne xeexkat la. xeexkat la boo xoolee combat yi moom ak Jordan. moom ak Super Étoile. gis nga lu mu fa indi day xeex day bëre. te Pakala nag dafa doon mbër moo xamante ne mbër mu doy waar la. mbër mu naqaree calcul. xeexkat la bërekat la. moom foo ko foogul rek Pakala foo ko foogul rek fa lay génn. waaw mën naa war quoi. foo ko foogul rek fa lay génn boo ko indilee xeex day xeex. dëgg la boo dañ naan bërekat la mais day xeex. mën naa ñamante boo xoolee moom ak Boy Naar. dafa xeex daa métti boo xoolee moom ak Gris 2 dafa xeex. xeex bu métti. moo ak Elton noonu. waaw même Forza bi sax ñamante naa ak moom. moom Forza dañoo xeex bu métti. bëre bu métti. waaw mu mujjee bëre gis nga làmb ja fa mujjee. waaw Forza li ma koy dolli rek moom. maanaam ni mu jëlee làmb ji. ni mu waxee boog ci jàkkaarloo yi. waaw su ko bëree ci làmb ji rek dina am lu ko bett. lan la wax ci jàkkaarloo yi lan la wax ci jàkkaarloo yi. maanaam lim ne maa ko mën combat bee sarax la woon. lu ma ko dégg mu wax loolu. bu ko indilee. da nga bëgg mu respecté ko daal. naka respecté cër bu mu ko joxoon ci làmb jële rek. na ko jox bu ko raw na ko jox ci bii. parce que day jël si revanche. moom mooy bëgg revanche. moom moo bëgg revanche. d'accord te bu dee Pakala mën naa taxaw xaar ko heure bu mu def mu jéggi ka dem. dëgg la xam nga Pakala songam moom. benn song lay doon champion d'Afrique la. waaw champion d'Afrique la. waaw te surtout foofu. waaw xam nga ñoom ñaar boo xoolee seen équipe nationale. waaw. yaakaar naa Pakala Forza dafa génn. waaw Pakala ñëw. waaw yaakaar naa un an lañ rawante. Pakala Forza dafa jël drapeau chef de l'État su ma juumul Fatick. waaw sa déwén sa Louga. Forza Pakala ñëw jël ko. waaw xam nga ñoom ñaar dañoo. successeur am la dañoo toppante successeur am la. waaw dañoo toppante bu dee Alioune Seye 2 ak Zos. Alioune Seye 2 ak Zos. waaw kooku laamu ju neex la. laamu ju neex la. Alioune Seye 2 la ko jox cër. mais Mout Faye da ngaa ree quoi lu tax nga ree. lu tax nga ree. non li tax ma ree Zos dafa doon mbër moo xamante ne xëy na gëj na si làmb ji. waaw gëj na si làmb ji trop. waaw mais day defaat retour. parce que dafa bëgg a ñëw wanewaat boppam. waaw Alioune Seye 2 gis nga ko ci dynamique yi mu nekk. keroog digganteem ak Issa Pouye gis nga la fa xew. waaw te moom it doon ndaanaan boo xamante ne nee naa ne làmb dafa doon loo xamante ne nii. kenn xamul lan la daal dafa tëradi. waaw mais géejawaay. waaw ñi ko fa gën a doon ndaanaan. moom Alioune Seye Alioune Seye waaw booy wër ndaanaan ba yegg si moom rek da ngay tëppoon. mais combat bi tey jii boo doon jox favori Alioune Seye 2 ak Zos kenn ngay jox favori. su ma doon jox favori Alioune Seye laa jox favori. Alioune Seye ngay jox favori. Alioune Seye laa jox favori. moo ci ëpp avantage. moo ci ëpp avantage fuuf. kon est-ce que retour bi Zos retour la nii jël Alioune Seye 2 est-ce que du risque ci moom. moo risque la si moom. boo bëggee dégg dëgg. jël Alioune parce que Alioune Seye door na bëri dem rek ki nga xam ne mooy. Issa Pouye mu daanu waaw te Alioune Seye doonul mag boo xamante ne nii. du mag xale la. te day liggéey. doon ni mel ne mag bàyyi naa ak yàlla. day liggéey te dafa nangu entraînement. day liggéey te daa mën a bëri. dafa mën a bëri waaw. Santa ñi ngi ak Wës Jàmbaar. Santa ñi ngi combat boobu diggante xale ak mag la. waaw Santa ku ne xam na ka. waaw waaw fi bëreeg Papa Sow. bëre fekk ay champion yu bëri. waaw ñëw di may Wës Jàmbaar rek. sens waaw loolu mooy làmb. Wës Jàmbaar na ko jox cër rek. na ko jox cër waaw te da ko jox cër. waaye mu am sa benn rakk boo xam ni ku ne xam na ni ndaanaan la booy yëmbal xale la. defagu fi ay at yu bari waaye nag reñe na. wane na fi ak njàmbaar. tey jii mu jóge ci defet nu ngeen dundee defet bi. waaw sant yàlla rek defet boobu moom sant yàlla man na laa ko mën a jàmbato parce que chaque jour damay wax rek mbër mu ndaw defet du defet defaru lay doon ci moom. defaru waaw parce que gis nañ ko dynamique bi mu fi tegle. waaw yaakaar naa su ma juumul 2017 ba léegi. ba yëmbal daanuwul parce que yaa naa tegle na 5 victoire xaw ma 6. nekk ci dynamique bu baax ñu ñëw jël Mor Kankang yàlla dogal ci lim ci dogal mu nekkoon la 31 bii ñu weesu. waaw ñuy sant yàlla rek defaruwaat ñëwaat. ñëwaat waaw incha allah mais boo yëmbal mas naa bëreel Gaston Mbengue.
non boo yëmbal bëreegul Gaston Mbengue. laajal Makan Mbeng. non Makan Mbeng moo yor combat yi. laaj ko le grand PDG nee ko dama bëgg boo yëmbal bëree ci Bombardier Tyson wax ko mu ngi nii. grand sunu grand Makan di lay ñaan boo yëmbal combat Balla Gaye ak Bombardier. waaw bëgg nañ mu bëre si. mu bëri ci. waaw te booy bi day mobiliser. tey mobiliser buñ jugee yëmbal gépp ay topp suñu ginnaaw. waaw yëmbal gépp ay jóg waaw. combat bi le 28 novembre bi nan la ko waa yëmbal di préparé. waaw ñu ngi waat yëmbal moom xam nga ne. ay amateurs fi nekk te bu dul dara dañuy nañ ànd ak Alioune Seye numéro 2. numéro 2 jàppale ko. parce que mooy gën a jege gën a yey. gën a jege gën a yey. waaw. kon doo dem passé da nga yem Guédiawaye. non Guédiawaye la ñu yem moom. waaw parce que bu dul dara bu dee benn fan sax. séq nañ ko lu. waaw am ngeen kóllëre daal. am nañ kóllëre. mu nekk lu am solo moom daal ñaanal moom yàlla may ko. ma bàyyi la nga tëj kon. waaw di sant ñëpp gërëm ñëpp di kontaan ci yow. ndeysaan moom vraiment. jërëjëf borom baax nga. jërëjëf waaw di la ñaanal yàlla site bi dem ba xam nga. doon ay télé. waaw yaa ci xam li ñu ci bëgg rek suñu borom defal la. kontaan nañ ci yow. waaw mais kon mu ngi noonu Modou Faye. waaw bëgg nañ ko lu bare. waaw moom mooy naar a nekk noonu waaw. waaw di koy bëgg lu bare bare moom waaw di ko ziar di kontaan ci moom. jërëjëf Modou mu mel ne que Modou Faye moom laa dalaloon ndaanaan la fii la nekkoon ci écurie Yëmbal Mbooloo doon poulain wu ki nga xam ne mooy Tonnerre mi ngeen fi daan dégg Tonnerre xamoon ngeen Tonnerre kii poulain la Malal Ndiaye ak Malal Ndiaye ñoom ñëpp say conf kii leen parce que yéen a bokk ko yëmbal moom benn bopp la mu mel ne que kon moo nekkoon noonu doon defal analyse ci diggante Pakala Forza Alioune Seye 2 ak ki nga xam mooy Jos waaye Weuz Diamba ak ki nga xam mooy Santagne di magi nag ki nga xam ni mooy boo yëmbal dégg ngeen li mu wax PDG Makan moom nag moo ko wax nee na dafa bëgg boo yëmbal bëree ci journée bi Bombardier ak ki nga xam mooy Balla Gaye waaye mbokk yi ñu leen jox dig daje ba beneen numéro jërë ngeen jëf. Production présente.